famille ñii weex ñii ñuul ñii xeereer ñii xonq li ñuy bari ak li ñuy takku ñaar képp a ko sos te mooy jëkkër ak jabar ñaar ñu àndoon lu nit ñi di bari lépp li famille yi wuute ñu naan famille njóobee nag famille fayee nag famille nangam ñépp famille boo gis ci àdduna ci benn famille la tàmbalee te mooy jëkkër ak jabar. kon bokk yi la tax suñu boroom lay xikma ci ñu yoonal sëy mooy day soreloo jigéen tàbbi ci lu xaram soriloo góor tàbbi ci lu xaram loolu nag moo tax mu mat a fonk te mat a def ba noppi it di wattu xeetu doomu aadama ci suuf ba nit ñi duñ jeex mukk moo tax ku mën a takkal ku bañ a mooy yàlla takkal waaye na man nga jiitu ak bëgg ka ndax luy tax di sàmm doomu aadama des fii ci kaw suuf di jur ci anam gu lew te dagan ak jaamu yàlla la bokk yi sëy itam bokk na ci lii tax naslub doomu aadama man fee des ci diggante bu yàgg nga xam ne li ñuy wax fër jeex takk mën na cee bañ a am ci lu dul dogalub saa borom subhanahu wa taala waaye bokk yi itam ci sëy ci la mujtama di taxawee ab société ndax ci la famille di juddoo famille boobee ci la société bi di juddoo loolu kon lu mat a fonk la waaye suñ borom da ko daganal itam def ko itam ngir dimbalante ga ca nekk ndax nit képp mënulul boppam dara bu woppee tële na bu màggatee tële na bu néewee doole tële na bu xiifee tële na bu gëlëmee tële na bu ñàkkeem xel tële na ak yeneen te it àdduna di coono bu rëy kenn mënu koo sóobu yow dong te àndoo ku la cay dimbali moo tax diggante góor ak jigéen suñu boroom bokk na ca la tax mu boole leen ci lu dagan ngir nuy dimbalante waaye du caaginu ne sëy kepp waaye dimbalante bokk na ca ku góor dem ci famille jël fa soxna loolu bokk yi ak bokk da cay juddoo moo tax histoire wan nañu lu baree bari nit bokk fu baax dem dugg ci ak kër gu baax jël fa soxna su baax ba bu ëllëgee dana jur nag ndax bokkoo ku baax kat dana tax a baax waaye nag dugg ci famille bu am solo it dana tax a am solo moo tax bokk yi loolu lu mat di tànn la te lu mat di bàyyi xel la moo tax suñu boroom subhanahu wa ta'ala dafa daganal sëy def ko muy daraja bi jikk wa ja'alaha awala darajatil usra wa asaasiha la ci jiitu mooy al usra az zawjiya néegub sëy mooy tabax ab société alxuraan soññee ci lool itam yëkkati ko ba def ko ak jaamu yàlla ak jege ko moom subhanahu wa ta'ala ci yéene ju baax nag nga xam ne ba ngay takk danga caa am yéene ju baax waxul nag nga takk ngir ne dangaa xeemeem nit ki fu sa xeemeem teef yem fa nga yem bépp góor buy def loolu am na lu la tëkku suñ yont bi nee na inna allaha la yuhibbu dhawaqina wa dhawaqat ñii xeemeem di takk ñooñu suñ borom nee na duma leen sopp waaye suñ borom nee na jigéen ji nga xam ne day dugg ak génn itam duma ko sopp góor gu ne nga xam ko ku ne nga séy ak moom suñ borom nee na kooku sama cofeel duma ko jagleel moo tax lii sunna yonent bi daal mooy woor ak dog nelaw ak yeewu denc soxna nee na képp ku sib sama sunna sii bokkatoo ci man moo tax kon xanaa
weddi na ka dikkoon ci sëñ Tuubaa ne ko man de damaa xool ni yàquk jamono toll ba faf ma bëgg a wéetal yàlla te bañ a takk soxna sëñ bi ne ko boo ko defee de gën ñépp moo daal di dem toog ba mu yàgg mu gis ku ko mat saytaane lool mu dikkaat ci sëñ bi ne ko man de dama bëgg a faf takk mu ne ko boo ko defee de yem ak ñépp mu takk far la mu dal waliyaasu billaah mu toogate ba mu yàgg mu dikkaat ci sëñ bi ne ko li ma dal baaxut dama ko bëgg a faf wàcc mu ne ko boo ko defee yées ñépp kon mbokk yi moo tax ñeent mat nay tànn bu baax ab xarit ak jëkkër ak jabar akub sëriñ akub docteur sax mën naa ëpp ñeent yooyu yépp nit ki da cee war a jël ay waxtu seet ko bu baax a baax a baax moo tax bokk yi sëy ndimbalante la goo xam ne dafay tegu ci ab ànd bu dëggu ànd boo xam ne cofee la ko lal ak yërmande moo tax suñu boroom terale jigéen ak kàddu ne ko kenn sëñu laa takk te laajuñu la ba nga joxe sa accord loolu teraanga la wëlbati ko terale ko nag danañ la jox àq joo xamante ne nii yaa ko moom ku la ko joxut sëñu ta agsi ci yow te loolu mooy ak cen muy ak yàlla joo xam ne bu fàddoo rek sëy ba taxawatut am na geneen àq yu ñuy wax àq nit amul am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem lu ca waay def baax na nga xam ne suñu boroom terale jigéen nangu ak bañ xaalan aw maqaalan ba noppi suñu boroom terale jigéen ne képp kuy dem di bëgg jigéen te fas yéene ànd ak moom jaxasoo ga nay dëgg ci yow jublu ga na rafet la nga jublu ca jaxasoo ku jigéen kan na rafet bokk na ca la koy rafetal sopp ko bëgg ko te yàlla rekk tax te fas yéene ànd ak moom ànd bu rafet moo tax wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma moo tax ñett yii la yàlla gën a bañ ndaw lu nangu wuta liggéey ak mag mu nangu wula jaamu yàlla ak jigéen ju nangu wula sëy yàlla du leen sopp mukk moo tax ku mat a dem kër nanu ko taxawu ba dugal ko ci kër gu mat a dugg moo tax képp ku bëgg a boole ñaari nit na sàmm ñett loolu lii mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa bu njëkk ba na ko góor ka bëgg ñaareel ba na ko jigéen ja bëgg ñetteel ba na ko góor ka tane ku jigéen ka tane nag xëj na buñ ko waxee ñu bari yaakaar ne da ko war a tane ci alal waaye dama jàpp ne da ko war a tane it ci diini da ko war a tane it ci jikko ju rafet waaye da ko war a tane it ci ak muñ waaye da ko war a tane ci jikko yi lislaam yooyu nga xam ne koo ci tanewut mënoo koo yor te matoo ko kilifa ndax bu ngeen déggee ñu naan sama jabar gërëm naa ko dafa fekk yow ci sa bopp say jikko yàlla gërëm ko su boobaa sa ngërëm loolu dana jariñ sa soxna waaye yow bu fekkee ne say jikko yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko ñooñ àdduna gërëmu koo gërëm it du jariñoo sa ngërëm moo tax kon na góor ga tane jigéen ja loolu mooy ndigali sëriñ bi bu loolu jàppandiwut nag góor ga bëggut walla jigéen ja bëggut la ca mënta ñàkk ba mënu caa ñàkk mooy na ku góor ka moom na tane ku jigéen ka la waral loola nag moo di li ko def moo di àdduna dafa mel ni néeg bu lëndëm néeg bu amulub làmp maanaam àdduna daa mel ni néeg bu amulub làmp jigéen mel ni gumba néeg bu amulub làmp nga tabbal ca ak gumba wala iyaasu billah doy na sëkk lan ca mën a dégge ndax njariñ du ca juddoo moo tax góor bu dul jéggal jigéen ay rëcc rëccam mënta bànneexoo ay ngëneelam la yàlla lëm ca moom
moo tax góor gu baax gattane jëkkëram day fàggu ay ngëneel ak yiw ba lu soxnaam mën a indi ci aw yiw akuk mbaax mën a lab ca biir mbaaxam googa kooko kon tane na ko tamat na ko boroom kër moo ndax jëkkër ju baax day xéewalu suñu borom njëg mënu koo jënd mukk ci àdduna ba tax na kenn mënu koo xam ab xaymaam walla valeuram lu dul jigéen ju sëy ak moom moo tax góor boo ko yërëmee ba tax nga may ko jigéen bu ca amee doom bu yalwaanee warulaa bett ndax góor dañ koy naw ngir jomam ngir fullaam ngir diineem ngir jikkoom yu rafet kooku kooko may bu ca amee doom ñépp danañ ko dégg ci ak mbaax moo tax lii xew tey mooy góor naan duma takk jabari cas social lu ko gën di ñàkk jom amut góor wërta xam cas social lu jigéen ndax góor moom dafa war a def ci boppam ne moo war a tane jëkkëram moo war a tane jabaram lu jabaram mën a am ci àdduna moom waru caatig bëtam na xool ne moo ko war a yor ko jox di ko jox ndékki ak añ ak reer te du ko soxlaal dara loolu moo di mat waaye da ngay gis góor goo xam ne bokk yi bu génnee ba sañse ba bàyyi mën naa wàcce ab kaamil ci nopp jigéen am naa lii am naa lee am naa lii diw sama mbokk nangam nangam te fekki ne yorul dara ngir yàq rek bopp ku jigéen ji takk montre bu seer yére yu seer oto bu rafet boo xam ne benn li te moomu ca dara laal parfum boo xam ne maarat day taali te dañ ko may daq wàcceeb kaamil nag ci nopp jigéen te jigéen ci ñaar lay bëgge jigéen ci li muy dégg ci yow ci la lay bëggee ci li nga koy joxit ci la lay bëgg dana bëgg nag ci saw melo waaye loolu faa la du ak bëgg ndax saa yoo soppi ko mu dem bala ba tax na góor bokk yi loolu war na koo daw bu baax ndax waru ko moo tax jigéen ka muy sëyal daa war a dolliku ci moom ñett bu mënta dolliku ci moom ñett mëtta àndal bu jëkk ba mooy na dolliku ci moom diine dolliku ci moom jikko ju rafet waaye dolliku ci it am xel te loolu mënula mat mukk lu dul ne ku góor ki ak ku jigéen ki ku ci ne dangaa gis yàlla ci sa morom ku jigéen ki gis yàlla ci jëkkëram jabar ji gis yàlla ci boroom këram moo tax bu ñu naan problème diggante góor ak jigéen amul problème mu jikko moo am ndax ku góor ki bu gisee yàlla ci moom yàlla dafa koy defal wasila mu jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala du gis sikk ku jigéen ki mukk ku jigéen ki it bu xoolee yàlla ci jëkkëram dootul gisati ay ayibam su boobaa suñ borom day soppi jëkkëram muy wasilaam bu muy jaamoo yàlla ba agsi ci moom bu loolu amul nag nga gis sa borom kër ngir ab taaram wala la mu lay jox wala waxam ju neex wala ak colam ak mën a sañseem wala alalam wala teraangam wala fa mu bokk juddu bu rëy ba nangam nga gis loola yàlla dalay def sa diggante ak moom kiiraay mu dox sa digg ak sa borom subhanahu wa taala moo tax ànd te yàlla tax rek mooy li am solo moo tax bokk yi loolu nag bu ko ku jigéen defee gis yàlla ci jëkkëram ci la mën a temmoo ndigalu boroom këram su boobaa nag lu la boroom kër gi digal day woyof tooy nga def ko moo tax ku la mënta digal nga def mënulaa jariñ waaye ku la mënta aaye nga bàyyi it mënulaa musal te nag doom ju rafet ci kër doom ju jigéen ju rafet ci kër neex na ci xol waaye màgg tekki dem sëy moo ko gën moo tax bokk yi jigéen ñi nangoo sëy tey sëy ak ku leen tane ci ay melo yu rafet moo tax jigéen dañ koy jàngal tontu jigéen balaa dugg kër nees koy jàngal tontu ndax al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta sha'ban tayyibal araq jigéen ndey la mooy ndeyu askan wi kooku dañ ko war a jàngal tontu moo tax warees na koo yar ci muñ coona warees na koo yar ci ñeme naqar warees na koo yar
ci saxoo noppi comme ni mu rote ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu doon wax jigéen ja doon sëy ne ko sëy ñaar rekk la coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk te asgor day nangoo muñ coono jullit day nangoo muñ aw naqar daldi nekk yi ko itam yow soxna si boo dee dem di sëy ba àgg fa nga jëm na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom waaye bul jéem a yar nit ña fa ne ak ña nga fay dajeel ngir ànd ak ñoom te xam ne loolu mënta nekk moo tax nit day taaraar boppam di yar boppam doonte jàngaluñ la yaruñu la it mag mu ne war ngaa mën a yar sa bopp ci xool ñi baax nañuy waxee ka doxee ka defe nga def ko bu yàggee la nekk ca ñoom nekk ci yow kuy sëy da ngay def sa naqar muy sa bànneex def sa coono muy sa nooflaay tey wéttalikoo ndigali yàlla yi ci sa boroom kër bu ko defee ko ju rafet mooy sëy waaye kóllëre moo la fay saxal moo tax jigéen ñi nanu bàyyi xel ne kër bàyyi gétt la waaye ku ne la sa ndey rat ngay naan kon na jigéen ñi góorgóorlu ci di rat lu baax moo tax jigéen day néewal ay reyam te ubbi kanamam tey néewal ay waxam ci lu amul njariñ te bum xaabaabal ci xeemeem te fi àdduna te na fiirit ci boppam tey téye boppam tey sori lu bon te lépp lu ñu la digal deel xool na nga cay doxe te bañ a xool na ca keneen di doxe loolu mooy li war jigéen moo tax jigéen na moytoo merloo boroom këram ndax merloo sa boroom kër du jur njariñ am na kilifa gu baax dafa dencoon soxnaam soxna sa di ko merloo waaye boroom kër gi dafa gis yàlla ci moom moo tax mu nangoo muñ la ko soxnaam di def di ko muñ ba boroom kër ga faatu bàyyi ko fa ndekete boroom kër gi laataa muy faatu amoon na xaritam buy ñëw ci moom bu ko xam lool xam ne nitu yàlla la waaye laata muy génn àdduna nettali na ko lépp nag coono bu mu mas a daj ci soxna si rek wax na ko taalibeem boobu di xaritam bi sëriñ bi génnee àdduna soxna si tawat ju metti tawat ja mujj ko faat ba ñu koy rob xaritu jëkkëram ja ñëw teew ca rob ba moom it yàlla may na ko mu amuk gis nee na fi ñu toog di bëgg a suul soxna si jëf jëm daan jëf boroom këram soppali ko ab xaj bu ñu kukk buy fàdde sell yaa nga génn ca biti di bëw ngir yàkkamti ñu suulaale kook soxna si ba mu lekk ko soxna si mi ngi ci kaw jaat ci ndax ñoom dañuy gis di dégg bi mu gisee xaj bi tàmbale yuuxu ca kaw xaritu boroom kër bi gis ne ñi fi teew kenn gisu ci dara te génn yëggu ci dara waaye moom ci baaxuk yàlla may na ko mu gis xaj bu ñuul bi xam ne jëfi soxna si la te la ko yóbbee mooy merloo boroom këram fi mu toog mu daal di am lu mu jàng ñaan boroom këram ba doonoon xaritam ne ko jéggalal sa soxna si lu ko mooy musiba dana am fi saase mu feeñu ko ne ko jéggal naa ko mu gestu gisatul xaj ba ñu door a rob soxna sa kon bokk yi jigéen ñi nañuy bàyyi merloo seeni boroom kër ci lu dëgg wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim lii wa lakum wa li saa'iril muslimina ajma'in